doo tudd Maam Abdou Ibra ngay tudd. dëgg la. ndax kuy sa maam Seydi El Hadj Malick kuy sa maam Seydi Aboubacar Sy kuy sa maam Seydi El Hadj Abdoul Aziz mbaax dong nga mën a def. ndax ndap mënta def mais seen deret mënu nekk. barke alxuraan boo baaxul woon danaan la topp ndax sa maam waaye fu nu wét jëw la. ndax nag nit journal la fan koy liire du ko fekk. ci ma doon waxtaan ak borom barke la bi ñu defee takk gi ba pare nga ñibbi. daf ni ma loolu liir ci maam Abdou ma ne ko xale bu baax bu yaru ku xeebalul kenn dara. nii mu ñëwee ci sa bis bi koo xamante ni weer wu ne fukki dërëm lay fayee ko su aayewoon nii lay ñëwee. faalewul milliardaire ak ku yor 5000 tey du ma laal sa xaalis barke alxuraan. non du ma laal sa xaalis parce que li tax may wax waxuma ko pour xaalis. barki Seydina Mouhamed dama la bëgg parce que da ngay sa maam Abdou ñun dañoo maase yow xam nga maanaam ñun sunu maam yi la war say maam sunu baay ak say baay ñu juddu maase ak yéen donte la ñoo leen mag ñoo bokk génération. gis ngeen baax. sëñ Babacar ñëw tudde ko Baye Ndox maam ndox moo dégg ci àddina ci gémmiñ sëñ Babacar la génne. waaw mooy Ndox TV. maam ndox waaye ñun nu ñuy def ñun du leen toog. yàlla nga téeméer moom lu ma fay waa ji sax mais daa ko fay ndax may ko 1000 francs laa ko jox